Assalamu alaikum, mbokki internet yi sa fo setan l'œil de la commune, dal len jamm ci xibaar soxal li nga xamanteni mom modi élection locale yu janvier 2022. Ci rek fatali liste bu coalition yewi askan wi nak dañu ko rek daldi rejeter won ca matam la ka waralalon ca lañu xamle won modi ni senu mandataire di Jibril Ngom responsable pastef mo rek daldi saccion seni ay document lolé ngir rek bañon ko ke di préfet bu bobu lepp gox daldi baña nangu senu liste amana sax ak umbe betab dal dinaay soddi ndax bobu lepp liste dañu ko muju rejeter waye nak la nga xamanteni dal dinaay genn bes buñu rek sukkandiko ci ak upa xibaar bu ak ñuy wax Amadou Ba daldi feussel mom Jibril Ngom momé njitum rew mi Macky Sall dafa rek melni ni da ko dalal ci fa nga xamanteni mom modi yapalé présidentiel mudi lu nga xamanteni nak ki feussel bi lepp xibaar rafetlu ko benn yoon ca noné mu xam leni ki di farbangom dafa rek daldi koy proposer won xaliss sa woto ak itam ak upa place ci port autonome bu Dakar lolé ngir rek mu transhumer ñu rek japp ni lolé mom modi nak lu ñuy wax vraie violence politique ndax nak amana buñu di leni jitum rew mi la loxom nek ci biir li nu mel dafa rek ñaaw lolé ngir mu jël li nga xamanteni mom modi raw gaddu soxal élection locale yi ndax japp nañ ni li nu mel bokku na ci li naxasal ak faagaagal li di suñu démocratie pa réew ca noné nak lañu xamlé modi ni coalition yewi askan bi nga xamanteni nak ñom ñoo di weyleur yi lañu fasiyene modi daldi rek déposer ak upa plainte ci koké nga xamanteni mom modi Jibril Ngom nga xamanteni nak ci ak upa photo bu nga xamanteni jamono ji mu ngi rek wër ci réseaux sociaux yi dafa rek melna ni njitum réew mi Macky Sall daf ko dalal fa nga xamanteni mom modi ca palais présidentiel tax nak ba famu bokke won di ca pasté fa rawatina coalition yewi askan wi nak daldi koy rek dout baram ak touma japp ni lolé mu defone ngir rek ñu baña nangu seeni dossier tayef la won ndax nak amana dafa rek joti won koppar ngir mu trahir leen.